أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتدى بعدهم إلى يوم الدين. ما شاء الله mbokk internet yi, mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew, macha allah ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm, di ñaanal way dawli laaxu yàlla na leen yàlla xare àjjana, ñi nekk ci lalu hôpital yi itam yàlla na yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tukki itam yàlla na leen yàlla sàmm bañ dellu si, ñu nekk ci lalu ñu nekk ci prison yi itam yàlla na borom bi subhanahu wa taala jëlee leen fa nekk delloo leen ci seen sago. di ñaanal kulluhum rek fépp fu jullit nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag mënu ñoo commencé mu kurti comme niñ ko daan defee te duñ sant di gërëm ñi nga xamante ne itam ñi ngi woy di yaatal bi di woy ngir ñi nga xamante ne fuñ mën a nekk ñu ngi koy jëriñu, ñooñu itam wax dëgg fa lam ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla subhanahu wa taala fay laat ak yéen. ñi nga xamante ne itam ñu ngi ñuy woo guddeeg bëccëg itam di ñu encouragé, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne leen wax dëgg fa lam yéen a tax liggéey bi yegg si fii, kon nag ñu ngi leen ci sant te di leen ñaanal yàlla na yàlla subhanahu wa taala fay leen te ak yéen. macha allah tey nag mbokk yi dañoo indi njëriñal nopp bu yomb sax lool te nag def gis la tudd, amul def benn fan amul ñaari fan. képp koo xamante ne danga nekk ci jafe-jafe sëy wala nga nekk ci jafe-jafe ak sa borom kër, xataa sax nga nekk ci diggante boo xamante ne dangay bëgg a takk nit waxtaan ak moom ci kàddu waaye daal mënu leen a déggoo, saa boo ko waxee rek mu am lum la ca tegal, moo xam pareegu mag moo xam lu mën a doon daal lu la gàntu te yow soxna rek la tax a jóg. mbokk mi day incha allahu kii boo ko defee keroog bu soobee yàlla mu neex ak mu naqari danga jàppanteeg soxna soosa si kenn mënu ci dara. moom mi la gàntu woon ne la mënul ne mooy wëlbatu ko woowaat la téléphone ne la lii mën na ne ak foo mën a ne rek man maa la ko wax. muy loo xamante ne mbokk mi noob la bu yomb lool sax te gaaw a gis lool itam, waaw ndax itam lépp luñ fendi rek mbokk mi njëriñ lay doon. comme li ñuy wax rek alquranil karim moom li ñuy wax bawul dara, maa faratnaa fii kitaabin min shay'in, xam njëriñu ñàkk xam njëriñu rek, waaye alquranil karim moom lépp nga ca biir. kon nag yàlla nañu yàlla may ñuy xam barke ba alquranil karim fu ñu toll. mbokk mi nag nopp bi mu nekk nopp bu doy war boo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci meew mi ngeen gis. meew mi nag mbokk mi du meew lu ne, du sunguf meew bu ñuy xooyal, déedéet meew yi ñuy jënd ci meewu pël yi la. ku mën a am meew yooyu moo gën, waaye bokkut ak mukk meew yi nga xamante ne dañ koy jënd ndax bi di ko xooyal, déedéet. meew mu juddoo ci nag lay doon wala bu juddoo ci gileem wala meew yu mel noonu, moom la ñuy wut boole koog moom. mooy képp koo xamante ne bëgg na ko daal di jëfandikoo meew sunguf moom bu jàppul kooku ci yow la, waaye wax nañ leen niñ koy jëfandikoo. mbokk bi gannaaw ba nga amee meew moom itam nga daal di wut doomu guro yu xonq ba muy ñetti doom, gis ngeen ko ni guro la, waaye xonqaay bi yëpp li tax yàgg moo waral mu xonq mu ñuul nii, waaye doomu guro la, ñetti doomu guro ngay wut. mbokk mi gis ngeen lii nii suukar la, suukar yi ñuy jëfandikoo tax suukar ku ne xam ne ku ne bëgg na ko, ndax suukar moom wax dëgg fa lam ci lu neex rek lañ koy def. mais nag mbokk mi ngeen di gis nii parfum misk kaaba la, ngeen bàyyi ci xel bu baax. lii nag mbokk mi mooy njàmpantaan moom fu mu la gis day jàpp ci yow, moo xam moo mën a sol nag boo ko ca tegee mu jàpp la, loolu mooy njàmpantaan. ci lañ koy liggéey muy ñeenti yi nii dañuy boole koog meew mi ak xawaatim bi nañ koy liggéey nag mbokk mi danañ leen ko expliquer bu soobee yàlla képp koo xamante ne mën na ko mu def ko. waaye nag mbokk mi danaa leen dénk ne alquranil karim àndut ak caaxaan. képp koo xamante ne dangaa bëgg lépp loo def ci alquranil karim gis njëriñ la, kooku du caaxaan te kooku du nekk koo xamante ne itam ku ñuy xeeb lay doon. alquranil karim dafa mat ba képp ku koy jëfandikoo itam dafa mat. beneen bi ci topp itam ñaare danañ dugal dara nit def ko te naan ni ma ko defee damaa juum fii ak damaa juum fa. alquranil karim nit du ca def mu ko di juum di gis. beneen bi ci topp itam muy ijaaba, nit mënoo def dara mu sotti tamoo ijaaba. bu fekkee ne yow li ngay def jubaloo ko tegoo ko ci yoon ba pare bëgg ne dina am ijaaba lu ma def mu sotti, kooku da ngay sonal sa bopp rek. moo tax ñi ngi koy wax guddeeg bëccëg képp koo xam ne dangaa gis loo fi bëgg a liggéey mënoo ko liggéey ngal la waaye yomb na, seetal ña man nga wax leen ne leen defal ma ñu defal la, ndax ijaaba du ñëpp la ko yàlla may. kon nag képp koo xamante ne ñu ngi lay dénk nga nekk di ñu seetaan
gis ñu dugal loo xam ne yitteel na la te bëgg nga koo def mën nga koo bind xaraf ya xam nga nañ ko bindee waaye nag li la jaaxal ndax lu tax boo ko defee du nangu koo ko seetaatal sa bopp. alxuraan karim moom fa mu nekkoon ma nga ko ba nekk te yàlla du wax mukk di juum lépp lu mu wax rek am na waaye nag bu fekkee ne yàlla dalaa wax yow mi nga xamante ne yow mi mu wax nag yow yaa ngi sikki sàkk ca wax yàlla de kooku doo def ba gis dara. kon nag ñu ngi leen koy dénku di wax ne alxuraanil karim àndut ak génn amantu xalaat képp ku ko def muy nopp bi te gisoo wallahi lazim bi xoolaatal sa bopp billahi lazi la ilaha illa huwa noob loo boo xam ne ku ko def danga ko gis man maa ko wax noob buñ fi mos a indi baax na waaye noob bi itam na ko ñëpp bàyyi xel ne baax na moom ci meew lañ koy liggéey ak yi nga xam ne moom la ànd ak mbokk mi nag niñ koy liggéeyee moom lañ leen di wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax muy noob boo xamante ne ñetti fan gën caa gàtt boo ko defee boo ko sangoo da nga gis la nga xam ne moom mooy njëriñ la ak képp koo xam ne nag da nga koo bëgg nga waxtaan ak moom ba noppi nga xëy rek mu waraat la ne la man daal maa bëggoon wëggatuma xam nga rab moo ko def loo yéen nii nag rab da koy def nit day am àndaale ci yaramam ba lépp lu mu wax tey suba mu génnaat billaahi li si tey lay wax ak yow nga ne ko dama laa bëgg boobu nangu ne la nangu naa xëy na ñaari fan ñetti fan mu ne la bëggatuma moo xam ci góor moo xam ci jigéen nag day am ci ñaar yëpp coroo rab day am faru rab day am moom mooy dox sa diggante loolu nag bu la ko jigéen waxee mbokk mi ubbil na la buntu nga dem wuti ji ñaan ndax bu la ko waxee nga dëgër bopp dugg ca moom rek amaan na rab ba ko waxloo woon loolu mën na laa fàdd te bu la fàddee rek musiba naaru lay la kooku na ko ñëpp bàyyi xel moo tax képp koo xamante ne gisante gaal nit ngeen bëggante nga dem ba nga xam ne dëgg na ba nga takkat ci des mu xëy war la wan la gannaaw mbokk mi bala nga caa dugg seetaatal sa bopp wallahi boo ci duggee musiba nga moo la cay fekk man maa la wax lii aaral sa bopp ndax rab xajul ci nit ku fàdd rek booba dana la def njaxum kon nag na ko ñëpp bàyyi xel te nii ngay gisee sa moromu jigéen di ko sopp noonu la rab di ko gisee moom it di ko bëgg kon nag na ñëpp bàyyi xel ne rab moom am na te lu wér la itam mbokk mi nag li ñuy def mooy wax leen ni ñuy jëfandikoo lii nii muy wàllu nopp bi nag mbokk mi sangat lay doon waaye de képp ku ko def ka nga xam ne moom ngay doon teg wallahi tallahi te takk taxulaaju da nga ca bëgg génn mu tëla ndax yow ma ko def danga ko bëgg a toj te dootoo ko toj ndaw si dana ñàpp ca kaw comme ni njàppantaan di jàppee ci yére jàppantaan ci loo ko teg da cee jàpp wallahi du bàyyi noonu lay ndaw see toppee sa kaw jàpp sa kaw ba kenn boo watuwut moom ku amul kii dëgg dana jombi ci seen diggante foo toog fa lay toog loo wax moom lay wax te bu la gisut itam bopp bi métti dana ko rey muy góor muy jigéen nag képp koo ko def ba dugal turam fii mbokk mi gis ngeen ko nii nga dem foo nekk boppam bi wallahi du am jàmm mu ko lu dul gisu la fu mu mën a ne nag ci kaw suuf dana yuuxu ne dama laa bëgg a gis moo xam fu mu mën a ne bu dee jigéen la nga bëgg a takk góor takk la nga def ko ci moom góor ga du am jàmm mu fu mu nekk xelam day ne ci yow bu dee jigéen la itam nga bëgg a takk góor dëgg bu dee góor la itam nga bëgg a takk jigéen nga def ko jigéen nga dootu am jàmm fu mu nekk sa xelam ci yow lay ne muy nopp bu doy war mbokk yi wallahi lazimi nit ñuy takk fa mu ne sax dañuy yéeme niñ koy defee nag mbokk bi dangay bind xawaatim bi gis ngeen ko ni mbokk mi xaatim bi nag mbokk mi amul bind juróomi yoon amul juróom bind yoon amul juróom ñaari yoon nañ ko bàyyi xel bu baax niñ koy bind mooy mbokk mi fukki yoon ak benn na ko leer nañ fukki yoon ak benn lañ koy bind mbokk mi fukki yoon ak benn yi nga koy bind nag mbokk mi saa su ne dugalal tur bi fii na ngeen ko bàyyi xel saa su ne nga bind tur bi fii saa ko kew benn tur ciy dugg nag mooy ka nga xam ne moom nga bëgg mu takk sa kaw topp la bu dee góor nga bëgg koo def jigéen turu jigéen ngay bind fii na ngeen déglu bu baax bu dee jigéen la itam nga koy def góor turam bi ngay bind fii mbokk mi boo ko defee pare gis ngeen ko nii nga bind ko ba fukki yoon ak benn nga daal di koy dugal ci biir meew mi nii mbokk mi nag mbokk mi dañuy wane rek moo tax ñu jël meew mu tuuti nii waaye nañ ko bàyyi xel meew mu bëri ngay wut maanaam lu tolloog litre wala ñaari litre nga daal di ko ci xooj ndax buñ paree dañuy dolli ndox mi nga daal di ko ci xooj mbokk mi boo ko xoojee ba noppi daal di koy bàyyi ci meew mi ni xoojoo noonu ndax itam bëgguñoo xool kayit gi faaw ñu leen wan ngeen gis maanaam ci xayma nit ñi koy wane dañuy wane tuuti rek te wane moom ñaare faaw nga mën a comme niñ ko waxee ni mbokk mi nga jël ko ni xooj ko ci biir nii mbokk bi comme niñ ko waxee daal nga daal di koy xooj boo ko xoojee ba noppi mbokk mi ñun jéggal ñu nga daal di jël lii nga xamante ne mbokk mi mooy bind mi gannaaw ba nga ko ci defee pare nga daal di njàppantaan bi mbokk mi njàppantaan nag mbokk mi mooy tax du la ba mukk ba yowmal xiyaam wallahi foo ne mu topp njàppantaan la tudd ñuy dégg wolof xam nañ li may wax moom nga ciy def mbokk mi daal di ciy def parfum bii nii daal di ciy def ñetti doomu guro ak suukar si nag mbokk mi lu mu gën a bëree rek baax na waaye nag du lu bëri ba bëri noonu gën caa bëri rek boo amee takkub juróomi dërëm wala takkub fukki dërëm dana baax nga daal di ko ciy def mbokk mi boo paree nga daal di jël ndox moomu nga tëj ko ba mu def lu tolloo fanweeri minute wala ñaar fukki minute nga daal di koy dindi ba mu set fekk këyit ga lépp lañ ca bindoon faaru na ndax kenn du ko bindee bi comme ni ñoo ko nee ci big duñ ko bindee ci big
big foto lañ koy bindee wala ñu bindee ko daxa nga daal di ko cay bàyyi ba bind mi yàbbi nga daal di dindi kayit gi ba mu set mbokk mi boo dindee kayit gi na ndox ma toll noonu mbokk mi moom laa leen wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nga daal di koy jël def ko sangat ñaari fan maanaam bu demee ba nga xam ne xooj nañ ko ba pare nga daal di tànk siwo ndox nga daal di jël tonxee ndox mi ba ndox mi nekk ci soo bi nga daal di jël meew mi nekkoon ci kii beeg saafara yi yooyu sotti ko ci kaw ndox mi mbokk mi nga def ko sangat bët bu set mbokk mi nga sangoo ba muy juróom-ñaari fan fépp ki ko def billaahi wallaahi ki nga ko def du am jàmm mu fu mu toog xelam ak ci yow ndax turam ba nga xam ne moom nga ca bind mbokk mi lu garaaw a ngi nii moom laa leen doon dox tey di wax rek ne képp koo xamante ne yaa ngi koy kii na nga ko essayé nga xool képp koo bëgg a takk essayé ko nga déglu ko dana la woone la sëñ bi takk ba nga ma doon wax la foo si toll bu dee jigéen ne itam dana ak fu mu mën a doon góor ga dana la woone la takk gi yow laa ci déglu moo xam lu mu mën a doon waaye képp koo ko def danga ko jàpp man maa leen wax loolu moom lañ leen doon may tey di wax rek ne lépp lu ci leerul rek mbokk yi ngeen woote ci numéro bi incha allah ñu leeralal leen ko ndax itam jàngale rek moo ñu tax a jóg te itam nit mënta matale lépp waaye lépp lu fi leerul rek ngeen xam ne mata dig doomu aadama la waaye lépp lu fi leer itam yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko leeralal di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér di ñaan subhanahu wa taala yàlla nañ fi yàlla wàccee jàmm may ñu sutura may ñu tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf